mbooleem lu dul ku ñëw mu faj aajaaj. Diop ñu ñëw si li nga xam ni mooy xam sa bopp xam sa borom doon lu am solo lool tey jii sëñ Diop loo nuy baaxee. waa xam nga suñu borom bu ñu bindee ñuy ay doomu aadama mu toggoonu jëf mooy jox na ay xel jox ñu itam diine muy diine lislaam yónni ab yonent muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jox ñu téere muy alquran diggal ñu ci téereem bi woo yaa ayyuha lazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha lazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima man ak samay malaaka dañuy julli ci yonent bi muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon yéen julli leen ci moom nga xam ne yàlla bi ñu sàkkee digal nañu ne wabtaghi fiimaa aataaka llaahu daaral aaxira wa laa tansaa nasiibaka mina dunyaa na ngeen nekk ci àdduna na ngeen seen àdduna bi ngeen nekk na ngeen ci ut yàlla na ngeen ci ut seen borom te it bu leen fàtte seen àllaaxira seen àdduna salaatu ala nabi nekk loo xam ne yàlla moo ñu ko digal suñ ko defee mu nekk jaamu yàlla goo xam ne daf ñu koy nangul ñu mën ci amee fukk yi wala fukk ak benn yi mooy asaru salaatu ala nabi jeexital li nga xam ne salaatu ala nabi danga ko def yarfa'u biha xasha darajaat day yëkkati fukki daraja ko yëkkati nit ki waaw daraja yi nag bokk na ci shafaatu nabi sallallahu alayhi wa sallam tey ki def salaatu ala nabi day bokk ci ñu yonent bi saasaan di ram ëllëg képp ko def salaatu ala nabi ëllëg di nga am ram ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mboolem gaa yi yàlla yëpp loolu lañ bëgg mboolem gaa yi yàlla yi awliyaa yi saalihiina yi suhadaa yi ram ko yonent bi mooy ram gi gën a mat dina am itam kifaayatul hamm mooy suñu borom dana ko fegal njàqare jëfam njàqare moom bu ñu ko waxee mooy loo xam ne jaaxal nit ki bu mu tëj boppam ba nga xam ne maanaam nit ki xalaatam dootul sori xelam day tëju ba nga xam ne dootul sax mën a xëy lijjanti dara day xëy rek te def nii bopp bi jàpp ko loolu si nit ki bu def salaatu ala nabi du am njàqal loolu insha allah yarja ijaabatu du'a am na maanaam am na tam ak yaakaar ci soo ubbee salaatu ala nabi ci sa ñaan tëjee ko suñu borom dana nangu ñaan nga fa saasa maxfiratu zunub ki koy def itam day set wecc ci bàkkaar di am njëggalal borom bi subhanahu wa taala képp ku julli ci yonent saa sallam da nga am maxfiratu zunub di nga am njëggalu suñu borom subhanahu wa taala képp koo xam ne yaa ngi def salaatu ala nabi di nga am ak xurbu mina nabi yawmal xiyaam di nga am jege goo xam ne danga koy jege yonente bi ëllëg yawmal xiyaam maanaam bésub taxaw ba di nga bokk suñu ko jegee ba nga xam ne maanaam da ngay sës ci moom koy julli ci yonente bi di nga jege yonente bi saa salaam ëllëg ki koy def tam dina am xadaa'il xawaa'ij mooy aju fajuk aajo xadaa'il xawaa'ij fajuk aajo koo xam ne lépp loo xam ne aajo woon ko rek fa nga koy soxlaa rek suñu borom betteel ak xéwal yépp kuy def salaatu ala nabi fépp foo amee aajo joo xam ne
yittewoo nga ko fa nga ko aajowoo rek suñu borom fekk la fa ak ndimbalam. kii def julli ci yonent bi saa salaam dana am salaatullahi alal musalli suñu borom dina julli ci moom miy def salaatu ala nabi kii julli ci yonent bi suñu borom julli gi muy julli ci yonentam da ko julli ci moom boole ko yonent bi boole ko saaba yi boole ko malayka yi suñu borom day julli ci moom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak malayka yi kon loolu kenn xamul dayoo te loolu salaatu ala nabi rek moo ko mën a may leneen mënu koo may kii julli ci yonent bi naylu rahma naylu rahmatullah mooy dina am yërmande suñu borom ki julli ci yonent bi suñu borom du ko yërëm te yërmande ak mbëggeel ñoo ànd kon ki julli ci yonent bi yàlla da koy bëgg ndax al mawaddatu wa rahma wala wa rahma wal mawadda kon mbëggeel ak yërmande ñooy ànd yàlla te yàlla ku mu bëgg yërëm la ku mu yërëm tam bëgg la dana am nijaat min ëxwaali yowmal xiyaam ëllëg loolu ñuy wax kusmaar loolu ñuy wax maanaam rëng-rëng jafe-jafe daal nga xam ne tey kii seetaan film horreur yi ji nga film bi muy seetaan ji nga moom mi seetaan horreur bi day dem ba day tiit ba jàpp ne moom sax loolu da koo dal maanaam ki ne ci biir horreur bi njàqare bi mu am ki julli ci yonent bi ëllëg maanaam du ko am ëllëg yow xiyam njàqare boobu doo ko am doo ko am ndax loo xam ne boo ko seetaanoon nii rek tey mën ngaa bañ a nelaw asuma ki koy dund ñu ne ëllëg si biir kiy def salaatu ala nabi maanaam suñu bon uy dund maanaam du am kii maanaam njàqare googu ak rëng-rëng googu tout sabitu xaddam xiddam ala siraati kiy julli ci yonent bi tam maanaam day teg tànkam ci siraatal mustaqim maanaam day nekk maanaam koo xam ne suñu borom da koy jubal ba nga xam ne day omatu ci siraatal mustaqim kon salaatu ala nabi dafa nekk loo xam ne chaque fois rek mën nañ ci indi lu doy sëkk ci nit ki sax mu war ko di def loo xam ne soo koy def dalay yëkkati ay daraja te soo waxee benn yoon rek mu yëkkati fukki daraja maanaam say bàkkaar set ci nga jege yonent bi njàqare dañ ci yow nga am fajuk aajo te fajuk aajo yàlla nañ ko yàlla defal képp ko am rek doo am aajo joo xam ne nii dana waral doo tëdd dana tëj sa bopp ba doo nalaw waaye fajuk aajo boo am lu mu rëy rëy rek suñu borom dana la ko fajal insha allah di wax waaleykum salaam wa rahmatullah sama sëriñ ñaata lim nga soon def ñaata lim waaw salaatu ala nabi moom benn inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima kon julli ak sëlmal la wax kon moo tax salaatu ibrahima nekk salaatu bu mat am na tam salaatu boo xam ne mooy salaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullah wa barakaatuhu nga xam ne pour julli da nga koy wax sooy taaya salaatu bu am solo la koo xam ne dafa mën a may wërsëg nga xam ne nit ki da koy def 100 fois par jour bëriwul salaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullah wa barakaatuhu nekk salaatu goo xam ne boo ko defee ñu nangul la ko soo ko defee itam suñu borom dotti la ay xéewal ak wërsëg defal la mboolem rek lu mu dig nit ki ci salaatu kon téeméer baax na masha allah ñaar téeméer baax na lu mu gën a bëri rek gën a baax insha allah masha allah Diop am na solo loolu moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati